tegoo fa tànk sax ñu setal la ba di inventé leneen keroog bu ñuy taxawaat samay avocat yëpp taxaw ma taxaw di ngeen xam ni sàcc ndënd yomb na lool waaye foo koy tëggee moo jafe kon bis bu ñu nee jàpp nañu Ousmane Sonko te bàyyiwuñu ko ca saasa maa ngi woo askan wi yëpp ñu jóg nañ ko defee woon mars 2021 bañ ma jàppee te teguñu ko ci yoon nañ ko defee ci juin bi ne askan wi yëpp jóg te bii paa nag bu ñuy jóg waxoon naa leen ko keroog ci meeting Parcelles Assainies ba te gëm naa ni ci yoon boobu la ñu nekk bii paa bu ñuy jóg nañu jeexal xeex bi benn yoon parce que mënuñu 6 mois yu nekk 1 an bu nekk mu def li muy def ñu génn ñu faat ci nangami bakkan gaañ ci nangami bakkan ñu demaat toog déedéet bii paa day métti benn yoon rek loolu man maa ko wax muy droit bi nga xam ne peuple bi nga xam ne ñu ngi koy teg lu dul yoon constitution ne peuple boobu am na droit résister résistance boobu laa leen di woo te nag bu leen ci am lu ngeen di ragal ndax lii weesu lii am ci weer wi ñu nekk weer wi ñu génn muy weeru juin jàngat yu bari lañ ci war a jàngat may dalal xelu sénégalais yépp rawatina ndaw ñi Macky Sall amatul sañ-sañ li muy def discours dajale ay maire di wax loolu foofu la koy waxee de maire yooyu Macky Sall ngi leen di dugal ci loo xam ne day dem bàyyi leen fi ak seeni problème te xam ngeen ni attanu leen ko ndax fu commune bu ngeen jë ndaw ñi fa nekk ñëpp ñun lañu àndal xam ngeen ni mënu leen xeex ak ndaw ñi nekk leen seen maire far leen APR def leen seen politique amul problème waaye bu ñu demee ba di leen dugal ngeen naan yéen ay organiser pour xeex ak résistant yi xam leen ni yéen a ngi sa xottu gerte résistance lañu woote te su ma amoon terme bu gën a fort gatsa sax dinaa ko utiliser bii pa bu leen kenn gën loo woy ñii ñooy nitu fitna ñii président de la république bu dajale ay nit palais ne leen dem leen préparer pour ay milice xeex ak xale yi waxoo police maintenir l'ordre waxoo gendarmerie maintenir l'ordre waaye ay nit ngay dajale gannaaw bi nga génnee fi ay milice ñëpp gis ko kon Sénégal yëpp xam nañ fi violence bi nekk ku naa fekkul xam nga fu violence bi nekk waaye nag réew mi am nu mu tëree kon nañu waajal suñu bopp ni ñu ko yàlla sante waajal leen seen bopp lu ngeen mën ci doole mastataatum lu ngeen mën ci doole quwa bu leen ragalati parce que li fi xew àdduna bi yëpp da koo gis àdduna bi yëpp dankaafu Macky Sall àdduna bi yëpp laaj ko ay compte ne ko noo mu ne génn ay milice ñëpp gis vidéo yi ay milice privé ñuy tirer ci kaw sénégalais yi moo tax milice dootul génn fi man maa leen ko wax mun na toog pale di funki di wax waaye milice dootul génn Sénégal alkaati yi nga xam ne ñoom la ñuy yónni naan leen dóor leen xaw ma ñàkk formation la xaw ma coxor la mais ab